UCAB FM. li gën a fës ci yéenekaay yi. Papa Saer Mbaye. simil atte bu ñu koy atte fukk ak ñeenti doomi aadama yi ñu joxoñ baaramu tuuma ci ñi faatoon ca Sikicoor yéenekaay yu bëri moom la ñu xëy dinu ko nettali Libération yéenekaay mu ngi xëy dinu xamal ne atte bu ñu ngi ko jagleel fukk ak ñeenti doomi aadama yi nga xam ne kon ñoom la ñu joxoñ baaramu tuuma ca la xewoon ca Boofu Bayot yéenekaay bi mi ñuy xamal nag ne kii di chef rebelle bi di César Atoute Badiate moom atte nañu ko ci loo xam ne kon fekk wuñu ko waaye itam ab mandat d'arrêt international boo xam ne kon jébbal nañu ko ngir fépp fu ñu ko mën a fekk ci biir àdduna bi ñu teg ko loxo indi ko yéenekaay bi xëy di xamle rek ginnaaw bi nga xam ne kon faat nañu fukk ak ñeent ñoo xam ne kon ay daggikati bant lan niki ci atum 2018 yéenekaay bi xëy di xam le ne mbir mi ma nga xewoon ci diwaanu ko Sikicoor googule yéenekaay bi moo xëy di xam le ne àtte bi fa lañ koy amale fukk ak benn si ñi nga xam ne kon ñoom lañ doon àtte ci lu jëm ci wàllu faatu doomu aadama yooyu la ñoom nag jamono ji boo sàggoontul dañ leen yóbbu ca chambre criminelle ba ca Sikicoor su naataango yi xëy di xam leen lañ leen di toppee moo bëri loolu bokk na ca faat doomu aadama ñenn ñi doon jéem a faat doomu aadama ñenn ñi nekk ci ay kuréel yoo xam ne kon ay ñaawteef lañ doon def yéenekaay bi xëy samp laaj ne bu fekkente ni si chambre criminelle yóbbu nañu leen fa ki nga xam ne kon moom moo di ab kii di avocat général bi moom ci boppam nag jël na li nga xam ne kon moo jëm ci wàllu ko topp li nga xam ne kon moom jël na ko ca yéenekaay bi moo xëy di xam la rek ne loole René ki nga xam ne kon moom moo di René Bassène ak fukk ñi nga xam ne kon ñoom lañ ko tuumaaloon doon bokk na ca Abdou Karim Sagna ak Oumar Ampoy Bodian yéenekaay bi moo xëy di xam le wala bokk ki nga xam ne kon moom moo di César Atoute Badiate ñoom boo sàggoontul giiru dund dana leen ko ca faat Libération yéenekaay ñu koy nettali yéenekaay bi ba tey xëy di xam le rek ne luñ ci mën di nemmeeku jamono jëla jaralaaj dëggantaan mooy ñii nga xam ne kon fi mu toll nii ñoom dañoo faat doomu aadama ñu leen ciy tudd lan moo tax ñu bàyyi leen yéenekaay bi di Tribune la tax mu xëy samplaaj ba mooy jamono ju ngi waat lu jëm ci wàllu ko feetu indépendance bi lu toll si juróom-ñetti téeméer ak ñaar fukk ak ñeent ñoo xam ne kon danoo nekkoon ci kasto yi njiitu réew mi daf leen a jéggal yéenekaay bi xëy di xam le nekk jéggal googee am na si ñenn ñoo xam ne kon bu ñu sukkandikoo ci suñu naataango yi yayoowuñu ko ndaxkat ñoom ay reykatu nit lan yéenekaay bi moo xëy di xam le rek ne loolee lu jara bàyyi xel suñu naataango yi xëy di xam le nag ne luñ ci mën di nemeeku lu jëm ci wàllu wala war nañ koo mën a xoolaat bu baax a baax te mooy yéenekaay ba tey xëy di xam le rek ne jamono ji luñ ci mën di nemeeku xool bi nga xam ne kon moom lañ jiitu réew mi di xool ñii di ndaw ñi loolu itam lu jara bàyyi xel ak taxawaay bi nga xam ne kon moom lañ ciy faral di nemeeku suñu naataango yi xëy di xam le rek ne président Macky Sall piis gi nga xam ne kon moom lay piis ndaw ñi lan mooy li ko waral ndax dafa bëgg ñu bàyyiwaat ko xel ci jongante yi nga xam ne kon moom lañu koy waajal yéenekaay bi xëy samp laaj bi ne nag luñ ci mën di nemeeku loolee mbir moom war nañ koo mën a xoolaat baax a baax président Macky Sall moom nag ma ngay lewatali bët ci kanamu ndaw ñi laas yéenekaay moo koy dëggal di xam ne ni njiitu réew mi fi mu toll nii kay lépp loo xam ne kon mën na kaa def ba gën a yàqalwaat langue politique moom fi mu toll nii ma nga ca moo tax ndaw yi Sénégal yi ma ngi leen di bàyyi xel bu baax a baax ñàkk xel mu dal Le Soleil yéenekaay xëy nag ne luñ ci mën di nemmeeku fi mu toll nii lu jëm ci wàllu ko ndaw ñi ak taxawaay bi nga xam moom na ci nemmeeku loolu lu jar a xoolaat la lu jëm ci wàllu ko Médina ak Dakar Plateau yéenekaay bi xëy di xam ne ñaari koñ la yu mag yu nekk ca diwaanu Ndakaaru njiitu réew président Macky Sall ma ngay woo gouvernement bi ngir rek mu wut ay pexe yoo xam ne kon dañ mën a def ba jàppalante bokk moom li ngir ñu gën koo mën a suuxal yéenekaay bi xëy di xam le ne luñ ci mën di nemmeeku lu jëm ci wàllu wala diggante njiitu réew mi ak ki nga xam ne kon moom moo di njiitu kii di Barthélémy Dias mi jiite Ndakaaru yéenekaay bi xëy di xam ne liggéey ba naka lay demee sunu naataango yi xëy samp laaj bi Le Soleil yéenekaay ne nag luñ ci mën di nemmeeku ñaari kuréel yi moom mënuñoo tàggaloo ndax Ndakaaru faw rek ñu taxawu leen Macky Sall yéenekaay bi xëy na di xam le ne ma ngay sàkku ci gouvernement bi ngir ñu gën a bàyyi xel li nga xam ne kon moo jëm ci wàllu woowu sunu naataango yi Le Quotidien ñoom bokk na ci taxawaay bi nga xam ne kon moom la ñu nemmeeku mu jëm ci wàññi gi nga xam ne kon kilifay Arabie Saoudite wàññi nañu ko li nga xam ne kon moo jëm ci wàllu ko pèlerin yi nga xam ne kon ñoo doon dem foofee di aji màkk ga yéenekaay bi xëy di xam la rek ne luñ ci mën di nemmeeku fi mu toll nii wàññiku goo xam ne kon nemmeeku nañu ko ci réew yu bëree bëri yoo xam ne kon ñu ngi fa daan jóge ngir di dem ci aji màkk gi yéenekaay bi xëy di xam ne kilifay Arabie Saoudite jël nañ ci ay matuwaay Sénégal nag fi mu toll nii daanaka xel mu daala di dëggantaan ca lañu nekk ndax nag ñi nga xam ne kon ñoom ñoo di voyageurs privés yi xamaguñ fan la ñuy taxaw xamaguñ dara ci aj màkk gi nga xam ne kon ñu ngi koy waajal Le Quotidien yéenekaay ba tey ca lañu des di xam le rek ne loolee ak jaaxle dëggantaan lañu ca nemmeeku enquête yéenekaay ba tey ma nga ca wàll wi di xam le rek ne jamono ji war na noo mën a xoolaat bu baax taxawaay bi nga xam ne kon moom lañu koy xoole Dakaractu.com ma nga xëy di nu nettali bombardement yi nga xam ne kon l'armée bu Sénégal moo ngi koy soqi foofu ca Sikicoor yéenekaay bi xëy di xam le rek ne màkkaan yi nga xam ne kon kii di César Atoute Badiate fa la nekk yéenekaay bi xëy di xam ne ay ñooñam kay fi mu toll ni la ni gal ay tooke ngir rek lu jëm ci wàllu ko jafe-jafe yi nga xam ne kon ñoo ngi ko fay nemmeeku ngir ñu mën koo dakkal yéenekaay bi nekk ci internet bi moo xëy di nu ko nettali mbokk yi yéenekaay ngoog di dajeel ak inshallah. UCAB FM. li gën a fës ci yéenekaay yi. Papa Saer Mbaye.